da nga taxaw position wu défenseur. waaw man bés bu ne ñu saaga ma ci internet bi. waaw bés bu ne ñu taf sama photo croix ma daggal may saaga xam nga la moo tax ma mën ko supporter. waaw c'est parce que position bi ma nekk moo laaj loolu. position wu défenseur. kooku yoonam nekkul ci ay gaañ nañ ko gaañuñ ko moom xam nga lan moo ko itteel. waaw camp yi bu ci bal dugg. dëgg la waaw défenseur de loolu mooy yittee moom. man boobu ittee laa am man je m'en fous du reste ñu baal ma ci wax bi léegi nag ñun xam nga dañoo am problème xam nga ban problème lañu am. balaa ñuy wax ci ñiy wax ci ñun. ñun d'abord. est-ce que xam nga ni problème bi d'abord ñun la. alaaji. waaw ñun la di. ahadi. mais wax naa leen ko fii bukki bu dabee ponkal ca doxin wala. dëgg la. taalu bi nañu ma baal ñoo amul taxawaay. bu taxawaay amoon du ñu leen jéggi di dal ci seen kaw kilifa. ñun ban taxawaay la ñu am génn sañse toog qaala allahu qaala rasulullahi ut bës kenn ku ne wane ni xam nga ñaari laa loolu bu doon loolu diina ji du taxaw. gis nga bu fekkoon noonu nii ñu koy defee nii. su doon ca jamono yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama noonu lañ ko doon defee kon diine ji du taxaw. yonent bi nee na tool yii xam nga lu koy roose. am ndox diine ji deret moo koy roose. naa def. yonent ko wax nga naan ma ëpp naa def. ci jamonoom. ba tey jii ci suba. xanaa kay ragal rek moo fi nekk ak ñàkk fayda ñu baal ma. ba tax picc mu jug jël gémmiñam jàmm ko ci yow mu jur jàmm man li may wax nëbbuma ko àddina ñoo may dégg. su fekkente ni bii ni nag tolluwaay bii la jamono toll. li sëñ Maxtaar wax barke Cheikhu Tidiane loolu mooy liy am xam nga mooy lan. waxoon naa ko fii bi mbokk moomu génnee di dal ci kaw xadratul jumaati di wax lu ko saf di wax lu ko neex te lu ko jiitu njëkk na fi taxaw saaga Cheikh Tidiane radiyallahu anhu publiquement ñëpp di dégg. ba ban taalib Tidiane yi ñu bàyyi mu jàll leneen dikk ñu bàyyiwaat mu jàll tey ñu wax ci sëñ Pape Makhtar ak symbole bi mu nekk danaa ci ñëw waaw subhanallah bu subaa ci ku ñuy wax. kilifay diine yi. c'est parce que xam nga loolu. sëñ Makhtar da nga ko mën génn ci kilifa diine. maanaam ci ñi ñuy miin ci kilifa diine ñi sant ay. waaye déggoo waaye non diine amul sant ba leen yooyu. waaw non nag suñu culture nag Ahmed. du suñu culture. suñu société noonu la tëddee. non je suis désolé. waaw fii pencu xam-xam lañ nekk di wax. waaw loolu amul ci diine. maanaam sénégalais lambda bi. ma ni bul ma wax non fii xam-xam lañ fiy wax. waaw. sëñ Makhtar Kébé boo ko génnee ci diine ji jeex. takk. Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz radiyallahu anhu moo doon xutbu jamono bi kenn laam-laameewu ko. kaddu ga daan bàyyi ko ci piiw yàlla bi ci làmmiñu sëñ Makhtar la ko daan jaale mu nekkoon lisaanul hadrati ilahiyati. dëgg la ñëpp d'accord ci. kooku boo ko attaqué diine ji yëpp nga attaqué. loolu dëgg la. waxuñu jëmmi sëñ Makhtar gi déedéet personnalisé wuñ débat bi déedéet. mais dañuy wax ci cadre général. ci ni nangam bii bu amee. su jàllee. billahi wallahi tallahi. lu ko gën garaaw muy ñëw am ndax in kaana hada walam yuxlit lahu xeeru lam yubka mayitun walam yufrax bi mawludi dëgg la hada alladi asaabana ñun li ñu dal lii la mbokk yi nun dañu nekk maanaam taalu bi amatul wax ji moo fi nekk rek xataraay bu métti bii ak wax ju bari jii ngay gis ci réseaux sociaux yi ak mais ñun ñëpp ku ci ne am ngay compte dañuy wax nii rek waaye défendre diini ji dëgg défendre tariqa bi défendre Seydi Malick dëgg teg ko ci xam-xam aku fit amatul wax jee fi ne ku ne yaa ngi seet di parloo ko di yooyu yu ñàkk solo yooyu moo ñu indil tey ji ñàkk doole gii ba tax kenn ku ne boo jugee sañ a wax mais yii fi am nii ci dérive yi ñuy wax nii di ko jël di ko tuddee ay réseaux sociaux ak yu kenn xamul mais lan moo ko indi fit woowu nit am ba sañ a def leen li sañ a wax leen li lu ko indi qu'est-ce qui est à l'origine de cela? Il faut se poser cette question-là. Il faut qu'on soit sérieux. lan mooy origine bi. mais wax naa ko léegi parce que nun ñoo amul taxawaay nun taalibe yi. mais Ahmed xam nga am na wax joo xam ni ka koy wax moom ci boppam bu ko leeree ni lii wax jii bu jibee balaa moo daanu gémmiñam toj këram tàkk dina ko wax. déedéet bala ko wax dina ko waaj de am na loo xam ne ami mbokk eggu ci de billaahi amub sëriñ eggu ci foofu lañ toll ñun. il faut qu'on se dise la vérité te bàyyi suñu façon yii nuy def nii man taalibe bi laay waxal man waxuma nañu violenter kenn waaye itam du ñu nangu kenn di ñu persécuter di ko def noonu comme nu mu la neexee après mu wëlbati ko jur jàmm
ñu waxee ñu may wax ay waxu ay martaba ak al martabatu la tusaamih waaye nanu bàyyi yooyu waay ay martabatu la tusaamih mooy lan mooy loolu dañu wax yooyu ñun martaba kay bu amee waxu martaba la li ñuy wax kii waxewul ci ay waxu martaba déedéet et puis gis nga nanu bàyyi suñu yu ñuy def bu ñu waxee ñu naan ay mbokk mi wax wallahi man dama ko sax yërëm très sérieusement dama ko billaahi barke Cheikh Tidiane dama ko yërëm yërëm ko gën dama ko yërëm parce que li tax ma yërëm ko man xam naa ko dama ko yërëm mais à part loolu mais mbokk mi wax mais waxul ak sëñ Maxtaar Kébé de baa xam ngeen loolu Siraaji Malick la waxee directement waaw directement gis nga nag kaay ma wax la benn affaire am na loo xamante ni bii nii nag gis nga suñ ko tàmbalee bàyyi di ko gis muy jàll gis nga su yàggee fa muy jëm xam nga waxoon naa la ko fii ne woon naa la ñi ngi taxaw di ñu wax da ngeen toog ci xadara di ñu foye man leen gis nga comme ñi ngi koy wax xam nga fan la ñuy mujj fekk ñu ci mbalaan ñi duma ñu xot ci mbalaan mi nga naan man non loolu du am loolu mënul nekk waa baax na mustahil xoolal kaay ma wax la gis nga li ma lay wax nii mi ngi ci sunu kanam façon taalibe yii ma gis nii nga xam ni tas kër yi lañ fi nekk nañ ma baal man li am laay wax parce que dafa metti ci xol nga xam li Siraaji Malick daj ci réew mi ay waxu ay wolof ak sëñ Maxtaar dina ci ñëw mais man li may wax ñun ay wolof la ñu nekk ay dëkkandoo Siraaji Malick dëkk Tiwaawan juddoo Tiwaawan jànge Tiwaawan xam Tiwaawan ay wolof fa dëkk ay kajoor fa dëkk Siraaji Malick nekk ak ñoom teg leen ci raay bi ba ñu gën a baax ñépp kooku du xas ñooñu am na wax yoo xamante ni bii buñ ci sori vraiment yooyu noonu ay caaxaan képp la wax yi nañu ni mais bu et puis wax dafa am contexte contexte wax bi lan moo ko indi dafa am ku njëkk a wax waaw koy lan moo tax ñuy ragal affaire yi dafa am ku njëkk a wax waaw dal ci ancien président de la République du Sénégal wax ci waxam tudd waaso du loolu moo indi wax ji waaw léegi yow nga bëgg a fay wax jooju noonu étouffé ko parce que ñun def nañ communication su fekkee dafa am benn wax bu jóg nga bëgg a fay wax bi da nga naan xaaral ma yëkkati wax bu ko gën garaaw su ko ne nga daal di étouffer information boobu c'était une manière d'étouffer cette information qui lui est antérieure tout simplement loolu moo tax ñu def ko mais malheureusement fi ni ñu ko defee baaxul te li ñuy wax du loola gis nga nag façon boobu noonu pratique yooyu di am ci réew mi lañ war a baax te ba pare taalibe yi am taxawaay te am fulla te amul fit sëriñ bi man lii laay wax mais nekk fii gis nga xaala xiila yi nag baax na lool waaye dafa am ñu ko moom de yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñamu waxtaanal ci diine ji ba ñu nangu wër ko ñooñu la daan wax xaala xiila waaye am na ñoo xam ni wali nabi adina al baari bi nasbi rahan Ahmed tàng na de te duq haamata dil inkaari wa shaham foofu lan toll déet Ahmed dafa nàgg rek xoolal man samay wax laay wax yaa may dégg bu baax bàyyi ma wax samay wax dégg nga man li may wax mooy dafa am loo xamante ni bii ni mënu la nekk bu fekkente ni bii ni xamuñu kan mooy Siraaji Malick ak li mu def ci réew mi dañuy bàyyi ñu wax leen ko su ko defee bu ñu ko xamee am na kaddu yoo xamante ni bii nit du ko xalaat yàlla tere di ko sax jegeñal ak di ko xawma nu ko wolof di waxee noonu ñooru xawma am na beneen baat waaw di ko jegeñal Siraaji Malick radiyallahu taala anhu sëñ bi ñu baal ñun amuñu fayda billaahi barke Cheikh Tidiane ñu amuñu fayda dañuy wax rek taalibe bi léegi man dañ ma yéem parce que xam nga lu tax benn mbir day am ñu ngi fa naan waaw dañuy concerté wu toog waxtaan ñu ne non nañ ko defal ay dogi lan la dogi lan non mais yëf yi am ay may ma dog lu ñuy def ay dog mais koo xamante ni bii ni mën ngaa dem waaxu ba ci garabu nii ngi fàq ya ëpp naa def déglu ma man samay wax laay wax xawoon naa def fa nga jëm ëpp naa def waaw waxal ma rek man li may wax laay wax li may wax laay wax waaw les sages ont parlé il faut me laisser parler d'accord ñii ce sont des sages man bàyyi ma man xëy na brigand laa man bàyyi ma man ma wax suma waxu bopp parce que non xam nga lu tax ndaje mu ne nag il faut mu am Ahmed Fall loolu mënu cee ñàkk bi am na ko moom voilà Alaaji Mansour radiyallahu anhu ca jamonoom kaay ma wax la waaw dafa am benn dof bu nekkoon ci daara ji Alaaji Mansour waaw ca jamonoom gis nga dof bi lu ko neex lay def ci kër gi nag